Laurent Ndiago moom itam mu bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo gunge si Liss tey mu ñëw indi kon jaalam si ki nga xamante ne kon moom mooy fansam boobu nga xam ne wax nañ ne ko dafa génn àdduna ci jour bi nga xamante ne moom la Liss doon bëre dañuy nuyu Laurent rek bàyyi ko moom itam mu joxe quelques témoignages ci li nga xamante ne moom moo xew Laurent ñu ngi lay nuyu. Ginnaaw ma sant yàlla julli si Mariam bu seel di sant samay ñaari waajur di bëgg ñëpp waa di jégalu nag waaw di jégalu famille booy bi di leen jégalu bu baax a baax ndax lu jóge fii dafa foor bakkan la ko te nit la ñu ngi leen di jaale bu baax a baax yéen itam di leen masaw ci li nga xamante ne moom moo dal seen kaw tey ji Liss bëre ba pare dégg ne que soppeem dafa wuy ji boromam ci li nga xamante ne moom mooy bisu kombaawam donte nag waxuñu dara lu leer que ne dafa demoon stade wala demul wala ci la bokkoon wala bokku ca waaye lu ci mënti am rek ñu nekkoon ca bis boobu la génn àdduna ban réaction nga am tey ci li nga xamante ne moo xew. amul demoon stade ñaa boobi stade la demoon comprendre nga ndax bëgg dafa foor quoi. stade la demoon ba muy ñibbi si ñu ray ko waaw tamit neexul quoi barki leeru alxuraan maanaam lu yàlla sàq indi fii yow nga ne yaay rey dafa yéeme quoi waaw te booy boo xoolee xam ne moom newul si yu booy nekk noonu koo xam première fois mu dem làmb bilaa man lii moo tax man làmb waxuma si dara billaahi làmb gëmul yàlla billaahi wallaahi taalaay doo comprendre quoi barke allah gi fàllu man lu des sama carrière bu ma naree sama carrière bu ma naree am combat nit nar see dee yàlla naa bàyyi bëri si teer barke leeru alxuraan làmb dafa garaaw quoi dafa salte waaw ndax làmb da ngay gis doo waa yow doo nitu làmb sax mais da ngay bëgg mbër bi waaw ay nit di la si mere balay xam nga doo comprendre quoi billaahi metti na daal barki leeru alxuraan si xibaar yi nga xamante ne am nañ ko nee nañ dañ ko dóor balu ginnaaw maanaam kon da doon daw soit que mu amoon ay affaires yu am rek ci biir bal bi daal di koy dal tey ji Laurent yéen ñi nga xamante ne yéen a demoon stade bi ngeen di ñibbisi ndax dafa amoon foo xamante ne mën nañ nemmeeku ne dafa amoon ay violence wala dara. ku dee ak sa bàmmeel lu ma leex fekkee amul yàlla bu ma jariñ man ba may génn si stade maag Liss ñoo bokk oto ba keroog ñiy egg gisuma ko fa saltal si yoon bi wala ko kii jéem a yot alalu jàmbur barki leeru alxuraan billaay wa azimi mais tamit doo comprendre billaay mais bu dee bal la tamit geste bu garaaw la waaw deful waxu nga dóor bal booy bu ñuy jóge stade te gis nga bu doon booy bi yàgg naa dem stade du jóge stade di daw di kii day xool fu gën a baax mu tegu fa dem mais xamul stade moo tax muy daw quoi mais lan mooy problème bi billaahi man Sénégal daf maa jaaxal quoi billaahi le fait que tey mu génn àdduna ñu xëy dégg ci xibaar yëpp ñu ne da doon agressé alors que loolu amul ban jàngat nga ci. non loolu moom maanaam nit ñi dañuy wax ku si nekk da ngay bëgg information boo xamante ne ni bay wax lu la wóoru mais yàlla xam na te yàlla na yàlla àtte balaa ñoo dee quoi waaw. buñ ne côté Diamaguène wala ñu ne Pikine wala ñu ne Yëmbal dañ naan foofu dafa bëri ay violence dafa bëri ay defkat ba ñu bëri sax amaana duñu ràññee ne que ñii dañoo baax ak ñii dañoo naka su. lay firndeel ne booy bi comme bokkul foofu kii moom mi ngi dëkk fii du Diamaguène fii mbaaw la Petit Mbaaw te foo romb yëpp ay cité nga fi romb mais booy si kër gu riis la bokk waaw comme fii nii yow doo bokk si kër gu riis dem di soxla alalu jàmbur boobu bu doon sàcc la du fi bàyyi téléphone am naan day dem gis nga ba muy dem dafay bàyyi téléphone am ne leen maa ngi dem maa ngi ñëw waaw comme lan mooy problème bi mais fii maanaam rey dafay yomb ko waa fii Sénégal fii barki leeru alxuraan billaay man damay dem ba beneen damay découragé si àdduna billaay àdduna billaay. ndax jotul tamit yéen ñi nga xamante ne yéen ay mbër yi su ngeen amee bis ngeen jël ngeen engagé sécurité boo xam ne tey amaana ñi nga xamante ne ñoo leen bëgg di leen topp stade bu lamb ji jeexee ñu mën leen canaliser ba ñu egsi. loolu noonu même buñ ko jëlul loolu devoiru policier yi la ndax ñoom chaque weer dañ leen di fay suñu xaalis lañ leen di fay ñun buñ si yoon man dañ maa gaañ te ñoom policier yuñ dëkkal
dañoo waroon sécurité bañ dugg si stade bi ñu soogay ñibbi mais ñoom dañoo gunge ba ñuy egg ñu ñibbi si la ñuy dóor embuscade diñ gaañ quoi man maanaam comprendre Sénégal maanaam liggéeyuñu xaalis la ñuy ut barki leeru alxuraan waaw liggéeyuñu xaalis la ñuy ut quoi billaay wallaay waaw. ñu ngi lay masaw bu baax a baax sa dernier mot lan la. waaw di jégalu waa kër gi rek barki allah gi fàllu lii man dama koy xool comme bu doon man la bu dee bëréew ma sax saay lii yombul de waaw ku dem du ñëwaat quoi waaw bu doon dañ kaa gaañ mu faju gi war a ñëwaat naas mais ku dem du ñëwaat te kii nii barki leeru alxuraan gis naa ay vidéo am kii dafa doo jàppale yaayam de kii nit bu doo tekki la barki leeru alxuraan mais sëñ Fallou quoi mais tamit ñun lu ñu war mission bu mu doo doxal yaay waaw ñun waaw man ak lii sax yëpp buñ yàlla dénkee mooy ñu eggali ko waaw tamit. yéen ngeen am taxawaay bi nga xamante ne amoon na ko ci kanamu waajuram. barki leeru alxuraan ba ma ñëwee tag gis yaay gi sama xel si loolu la njëkk a dem sama yaay ñàkk yaayam am sax moo ma gënal barki leeru alxuraan billaay wallaay taalaay waaw ndax suñu coobare la gaañoo ko waaw. mais Laurent yu mel nii dañ koy faral di gis ci tàng bi mën ngaa wax mais est-ce que responsabilité yooyu nag di nga ko jël di ngeen continuer di ko jël à l'avance ndax nag ku ne xam na ne. lu may wax bu ma si naree dellu ginnaaw yàlla naa dee si torox man góor laa te làkkat laa waaw te man doomu njaago laa bu ma naree war man yàlla naa dee si torox ndax man baadoola laa man damaa yor bu ma demee ba yàlla dénk ma dara damay bàyyi xel lu ma paase quoi am na ñu koy dund te ñooñu noonu ba ma ko doo dund dafa métti du ma leen seetaan ñu koy dund quoi àdduna moo toll foofu noonu waaw maa ngi jégalu nag famille bi yëpp billaahi maa ngi jégalu de billaahi wallaahi sëñ Fallou rek. ak ki nga xamante ne moom mooy yaayu ki nga xamante ne moom moo génn àdduna si convoi bi dañ koy bàyyi moom itam mu wax ñu rek naka la mbir yi demee yaay booy ñu ngi lay nuyu di la masawu bu baax a baax. maa ngi lay nuyu doom dafa yeew suba teel dem sang xaram yi ñëw mu sang xar yi ba pare mu ne ma yaay man de damay dem sama kër xarit ma ne ko bul dem stade ñëpp ma ngi dégg mu ne ma waa du ma dem stade ndeke dem na ànd na ay moromam dem stade moom demee stade ñu toog ba 20h gisuma ko ma gunge sama rak yi dem ñibbi ma ñëw ba ci tëddi karo bi sama fit bi sama ween bi suuf ween bi rek rës metti ma woo ko téléphone ma ne Modou allo Modou ma daje sapeur pompier mu ne ma déedéet du Modou mu ne Modou lan la si yow ma ne ko Modou sama doom la mu ne ma Modou am na soog ma ne ko kon dee na accident la wala oto mu ne ma déedéet dañ koo agressé sips léegi mu ne ma am na góor bu nekk foofu ma ne ko rek sama jaarum frère bi nangu téléphone bi rek ma yuuxu tali bi laa yuuxu ba fii mu jël téléphone bi ak jox ko sama frère bi ne ko nii lan la mu ne ko sa kii dafa am dañ koo agressé ñëwal léegi CTO sama rakk yi ñoom ñëpp daw dem CTO di la toll depuis dimanche ba tey sama doom gisuma ko depuis dimanche ndek yow dañ kaa door bal man xaw ma ne ñii wax naa ma dañ ko agressé ñii ne dañ ko door bal ay la xidal la gisuma sama doom dem naa hôpital ba ñëw gisuma ko bi ma ñibbisi la nee na bi ma ñibbisi sapeur pompier loolu la wax nee na dañ ko agressé te ñee nee nañ bal dañ ko door est-ce que pour le moment jot ngeen corps bi wala. ba tey jotuma sama doom gisuma ko man mii si yaayam ba tey gisuma sama doom dem naa ba hôpital ma dugg ñu may bu max ne mën naa génn ay la peut-être dañu nekk di def ay autopsie pour am si lu gën a leer aussi ba xam dañ ko kii wala. ndax portable baa ngi nii ku nekkoon agressé dañuy jël téléphone am bi jëluñu téléphone. mais yaay moom ban genre nit la woon ba pare. sama doom bu baax musuma jooyloo liggéey lañ ko xamee liggéey rek ak jàpp njaamu yàlla dafa jàng alxuraan ismu la may wax bàncinam yëpp ñu may dégg ay la musul ànd ak ku bon
moom xolam day sot fu mu gis nit di bëre dafa bëgg nit kuy bëre dafa bëgg Liss Ndiago ay daa xëy na amoon na yaay habitude di dem stade lu bëri. musul dem stade bii la dem stade moom nee naa la tey la dem stade xanaa daa rep la dem stade musul dem stade musu ko dem musul dem foofu moom mu liggéey xool gis nga affaire bi daa waroon dem dafa waroon dem Mauritanie dem eggal liggéey bi moom mu liggéey macha allah day liggéey moom moo liggéey sambal pompier bi nekk kees moom dañ kaa sànq rek ay la moom rek laa am di doomu ngëm mag bu muy génn jënd na code bii fa code portable musuma ko xam man code bi musuma ko xam bind na ko ci kaw def ci turam am da doon tàggu dem fu mu romb mu ni tooñ suñu dëkkandoo bi mu ni ko kaay ma may la ndox mu sedd nga naan mu génne si guttu frigo bi jox ko xale bi man naanu kii baax na mu ni naanal rek mu jox ko mu naan mu dem boobu da doon tàggu nit ñi